Fils de Katy ak appliqué Fils de Katy wàcc na ma ngay kàbbar wuti ko appliqué ngay dellu ginnaaw appliqué to Armé bu Ngéwél ndeysaan jàkkaarloog bi nga xamante ne mooy Tmax ñoom ñaar ña ngay demee wet ndeysaan Armé bu Ngéwél ak caat ki nga xam ne mooy Tmax moo ñu won ginnaaw noonu ndeysaan muy combat spécial bi tey Dieye production moo ñu fi woon ndeysaan di le 22 octobre ndeysaan 2023 fii ci arène nationale Tmax ak Armé bu Ngéwél Tmax ak Armé bu Ngéwél ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañu toog ña ngay leewtoo ñoom ñaar Tmax cokkaas na Armé bu Ngéwél fayu na ñu xeex ñoom ñaar Armé bu Ngéwél dooraat na léegi ndeysaan Tmax fayu na Tmax ak Armé bu Ngéwél Père Ousmane siyaar naa la ndeysaan bibi Armé bu Ngéwél Tmax moo ñu woon ginnaaw Père Ousmane Armé bu Ngéwél la ñu jàkkaar lool Tmax Armé bu Ngéwél muy combat spécial bi muy drapeau Fadel bu Dakar Buzz ndeysaan suñu xarit suñu naataango sunu naataangoo xale bu yaru xale bu baax xale bu social ndeysaan taalibe Serigne Saliou bi ndeysaan ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar ña ngay leew kurpeñ jógagul congu amagul ñoom ñaar Armé bu Ngéwél moo ñu won ginnaaw Tmax moo ñu won ginnaaw Armé bu Ngéwél la ñu jàkkaar lool noonu Père Armé bu Ngéwél nga xam ne tey jii Ngéwél yëpp a ngi koy xool Tmax gonek jëppal der xele la waree Grand Yoff ñëw ndeysaan Père Ousmane ndeysaan ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar waaye dara xewagul xeexaguñu jàppanteeguñu bëreeguñu kurpeñ jógagul congu amagul arbitre ba atte na leen waaw Sitor Ndour nee na leen ñëw leen ci géew bi ragal naa ñu am nag avertissement verbal dana leen wax ñu bëre ndeysaan waaw loolu mooy avertissement verbal sifflé waat na la waat na combat ba Armé bu Ngéwél ak Tmax Père Ousmane ñu ngay léew Tmax cokkaas Tmax ndeysaan baral nañu lewaatoo bi baral nañu leewtoo bi avertissement yi la ñuy bañ Père Ousmane ñoom ñaar ña ngay leewtoo ba léegi xam nga sanction bi la ñuy bañ avertissement yi la ñuy bañ Père Ousmane moo tax dagg seen xaalis Sitor woo na leen awaay avertir na leen ku nekk waaw avertir na leen ñoom ñaar bëre leen waa lii min nañ ko ci Armé bu Ngéwél booy xool combat yi mujjee bëre yëpp day yàgg tuuti mais finalement ci bëre lay mujjee waaye Tmax bërekat la te bëre moo ko arrangé da koy woo ci xeex pour jiwaloog moom gis nga xeex na ak moom. door na ko dara xewagul. ñu ngay bëre ñoom ñaar. attention Armé bu Ngéwél jekku na ci jàpp ba Père Ousmane. Armé bu Ngéwél. Tmax mën naa bëri. bërekat la Père Ousmane. waaye ma nga téye ca geenu ngemb la ba léegi bàyyeegul. ma nga téye ba léegi. ma nga téye ba léegi Père Ousmane. attention. mu jàpp ndax dina ko gaaw a bàyyi. takk na ko. ay ilaha illallah. am na lu xew. lu arbitre wax. am na lu xew. lu arbitre man na mën a guma wax man. lu arbitre di wax. lu arbitre di wax.
arbitre bi nee na ñu bëriwaat. tax na suuf. laa ilaaha illallaah. tax na suuf. arbitre nee na bëriwaat. VAR VAR. VAR. arbitre nee na ñu xool VAR. xool VAR Père Ousmane. on va aller voir VAR. ñu xool VAR Père Ousmane. Sitor Ndour day dem xool VAR. léegi VAR am na ci lamb ji léegi. macha allah. lamb ji soppeeku na. macha allah. lamb ji soppeeku na. macha allah. Modou Diouf VAR VAR. ñëw ci lamb ji. lamb soppeeku na. Ndour dem na waar Père te Ousmane nii a baax. ndax Père Max ki nga xamante mooy armée bu ngéwél ak Tmax dañoo ànd daanu waaye arbitre yi amuñu lu leen leer ba tax dem nañ ci ak dañuy dem waar xool ko. dem nañu waar ñu ngi xool bu ko xoolee. am na ci lamb ji léegi. macha allah. lamb ji soppeeku na. macha allah. lamb ji soppeeku na. macha allah. Modou Diouf VAR VAR.